مثل الأموال اللي في القرن الذين الثاني هي مثل الأرض. ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما gina bo xamné sini serigne mustapha mbake mohammed jotna ndigal ci wayjuram serignam serigne abdul fatta mbake xamal ko bes bi nga xamné sini mom lañuy ubi jumaaji muy le 13 serigne mustapha joxna ndigal mbolam cheikh yi nga xamné sini ñom la andal di liggeyal serigne mohammed mbake ci njitul serigne mustapha gay serigne mustapha yit jotuliko mbolam cheikh si ci ñu dajalé ay addi yo xamné ci ni day jëm ci wacha yu bis bi kon le 6 mars depp wara bis bi nga xamné ci ni ci lañ doon balé dëkk bi mo metam diko wajal ci la cheikh sepp andando ñew ci kanam cheikh abdul fatta mbake serigne mustapha joxone digal serigne fallu rakam mu ñew and ak ñom jotulit ay cadeau waye li nga xamné ci ni jotona fa tew ci ay addi ya mi ngi tollon ci jundi gënaar ak ñent témèr ak ñaar fukki nak ak ñaar ak ñaar témèri xar ak ñeen fukku ak juroom serigne fallu mbake ibnu cheikh mohammed mbake and ak cheikh si ñew jotali kaddu serigne mustapha mbake mohammed serigne abdul fatta mbake mi biñu neppé yit serigne abdul fatta jotali na ay kaddom wax serigne fallu ne ko bo démé nang ko jotali serigne mustapha mbake mohammed فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها bako jox manam ma serignam ci sant yalla nak baxa bax di am yena lol ci ligéyal la nam ta ligéyale bayam ba way juroom ba serigne mohammed mbake dama and ko ko cheikh si fasi yena ligéyal la ligéyal kër gi nek sa ginaaw di deglu sa ndigal di bay sa téré bis bi nek bis bu reey ci mom xamne lepp li war def rek mom moko def ba taxna mu indi adeyam di ñaan nga nangul ko adey ji nangul ko mbokk talibi yépp al fata mi ngi lay nuyu yaak ñi nga andal ñépp ci turu sa kilifa gi nga andal sa kilifa gi la yoni mu di tawam di talibé muy serigne mustapha mohammed serigne mi neena nga jotalil ko ay nuyom ak ay cantam di sédé mbolo mépp ne len serigne mustapha modib tawam modi domam modib talibem nungu nako mi ngi len koy séré len ñep liggéeyal nako hit liggéey bo xamné nungu nako liggéey bi ngeen and ak mom liggéeyal ko ko
serigne bi neena liggey bu mu rafetlu la neena mustapha modib tawam modib domam modib talibem te nungul nako non te wet giko mustapha fete serigne bi neena rafet na dara dara ñawu ci rafet na lol fo serigne mustapha tegen serigne mohammed mbake cheikh abdoul fatah mbake mi neena fof rek la ko serigne mustapha tek neena ci lolou ci nungul nako tamit ngeen koy sédel yeen ñep domam la jo xamne geureum nako tam ci mom yaakar yeen ñep ngeen ñaanal ko te ñaanal ko mom mi te xamne lepp lo xamne cheikh mohammedoul mustapha momi sant na leen ko ndigal lo xamne neena mi ngi bayiko ci mom mi lolou yeen ñep ngeen xamano lolou rero wut ak mom umpulante wut ak mom lu ne ci serigne mustapha cheikh abdoul fatah mbake mi xamnako lu ne ci serigne abdoul fatah cheikh mustapha xamnako serigne bi neena mag mom rero wuñu ci dara na leer adina bepp mi ngi koy sante mi ngi koy ñaanal mi ngi koy gëreul di rafet liggey bi ngeen xamni yeen ngi ko and ak mom diko liggey serigne bi neena nungul na leen liggey bob mi ngi leen di sante mi ngi leen di gëreum di leen ñaanal yalla lepp lo xamni liggey ngeen ko fi yalla na yalla nungul liggey bob lepp lo xamni yeen ngeen ko ba def ko it sa borom yalla nungul def yalla nuko yalla nungul liggey bi mu liggey ngeen tuddu ko moy liggey bi mu eggalel cheikh mohammedoul mustapha ci lek serigne mustapha serigne mohammed mbake serigne bi neena lim ci ñaan yalla lepp lo xamne amna ko ci mu bokk ko ñepp jeewriñ la jo xamne dañ ko sante na liggey mu don ko eggal rek waye mo ngi yeen ñepp yeen ko bokk mi ngi leen di ñaanal yalla di leen sante di leen gëreem ngeen jotali koy ciantam assalamu alaykum wa rahmatullah minhu wa fadla wallahu wasi'un 'alim bokk talibe ginaaw bo xamne ci ni cheikh abdou fatta mbake xam la ne bis bi nga xamne ci ni dem lañu ubbi djuma tayif wa man yu'tan 13 mars 2009 jitu bis bi ñew jabatu l'islam bi kenn ku nekk ñew tayif set ci cheikh abdou fatta wa yit set ci djuma ji ngir sant nako yalla sun borom ci délégation yi ñu rañé won ci serigne abdou ahad mbake shoaibou and ak mbolem jabatou cheikh shoaibou ci digal serigne cheikh shoaibou mbake ñu ñew sarkal cheikh abdou fatah mbake ci juma ji allah ya'lamu wa ma li dhalim nek nonu it rañé nañ fa serigne mustapha abdou khadir and ak njabot gep ñom itam ñew wone ci seen mbekté waye yit sargal ci cheikh abdoul fatah mbake ci yegale jumaa tayef ji maangi wa in tukhuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khayrun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum serigne muntaha mbake basiru momitam mu ñew and ak njabot gi ngir jotli ci serigne abdoul fatah mbake ak tiantam ngir set ci juma ji sant ci yalla lol bi nga xamne ni ñew na ba ñok cheikh abdoul fatah mbake dafa daldi wutal rek ci barab ba nga xamne ni fa la serigne mohammed mbake tedd lolou ngir motuli ak kolereem ngir feñal ak xaritom ci jëm joji di serigne mohammed mbake ndax mom day serigne muntaha basiru yalla dogal na moy ki nga xamne ni mo taxi won xeru juma ji ci ndigal serigne Cheikh Saliou Mbake mi nga xamne ni mo nekkon khalifa senal de mourid ci jamono jojju waye it yalla dogal na mom moy ki nga xamne ni moko julle ci waye it mo taxaw won dem ju tedd ji di serigne mohammed mbake kon lolou motax bam ñewé rek dafa daldi wutali ci barab ba dal del ci wat ci penc mi nak and ak cheikh abdoul fatah mbake dugg ci bir juma ji visiter ko feñal mbektem lolou kon lolou la def lu jitu bes bi waye it bi bes bi del ci 13 mars mom mo ñew jité julli gi للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف rañé won nañ ci cheikh abdoul fatah mbake mom cheikh mohammedoul fadl mu ñew and ak njabotuk serigne fallu gep ci ndigalul serigne alhadji bara mohammedoul amin mi nga xamé ci ni ma fa nekk serigne touba biñ ñewé it safa wante nañu cheikh abdoul fatah mi nga xamé ci ni ma fa nekkal serigne cheikh ahmadou mbake gayne fadma ñu daldi and dugg ci bir juma ji visiter ko feñal mbektem lol mom cheikh abdoul fatah mom mok mbollem njabotou serigne fallou gi kon lol rek day wone ne njabotou serigne touba gep ben lañ
وايت مبولم جوليت ييب دانيتان فلهم اجرهم فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون جراني تي ديليغاسيون يي سيرن مصطفى سيسه بير موميتام نييو سيت سي جوماجي فينال مبكتيم كون لولو دي فينال رك ني لا يالا واخون انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بين اخويكم mbolem yen ñi gëm yalla yépp na ngeen xamne ay bokk ngeen kon na ngeen yewenal seen bokk kon lool mo tax serigne mustapha cissé mi mom itam ñew tayif sét ci jumaaji xamna l'islam bëpp ben la kon mu feñal mbektem lool mom itam ak and ak mbolem ñëbatu pir gëp waye lool moy li nga xam ci ni mom lañ jotta indi rek ci délégation yi waye mbolem ku dib julit ci sénégal rek yalla maylako setsi nga jumaaji ngir feñal sa mbekté xamna yi diina ji ben la yonenté ben la téré bi ben la penku bi ben la kon dal mbolem ko julit rek setsi nga jumaaji lu jitu aljuma ji di ñew bi aljuma ñewé yit ñom ñepp ño andando dik cheikh muntaha basirou jité julli gi ñu andando ñepp rek xamna l'islam ji ben la kon li rek moy li nga xamna sinim mom la yalla bëggoon ba tax mu yabal yonte yeb yamhaqullahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat